borom àggale foofu la ñuy jeexale kàddu yi di ko tëjee benn taalif boo xam ne daa ba ren ñu ngi ko bindoon bëggoon koo jàllale ca cant ga waaye xataayu bis ba moo taxoon mënut a wala nekk kon dañuy jéggalu rek du mat 5 minutes jàll ko insha allah rabbi auzu billahi mina rajim bismillahi rahmani rahim man ma yóotu saa xalima sëpp ci daaji ngir bindati may wi tax mu tef ma ci xel mer na daaji farati maa demoon ba jannatu firdawsi njaañu njaga laa jëmati sakakal-kali faraan góoru yàlla laa gisati way la jaañ daajutati xel mi duy na rembatati jëfkati su day jëfati waxkatam ba day waxati way la sax du ak wayadi yaa fi def lu jar kañati abdullahi ma wayoon sëriñ Mustapha lay fëkkati faa'ilun mafaalatun yaa di mbër ma koy amati sëriñ moor mu baax mi dëkk njàng lay wayati njaañ ñépp a bég ci moom amagul ku koy boot yi bay bañati baa ka koy xalaat na ku def kii ku ko am doo bañati sëriñ moor xadimu am naa gor si lay wayati doomu sëriñ amat sës rëkk nga kon mënee su laa gënati loolu rek doy nga ci ndam waaye teewu laa bayati war wi yàlla gàll sa kaw kon si gil te bul siggati kon la rem ga ak yëgu nit jërul sax ma ciy bindati yërmandeg la wàcc gi ci yow jërul ñu ciy waxati farlu deet sa maandu ci laay dikkati ndax du jànn kenn du mer ñeme nañ ko ñooye yeti bari jàmm tax fu mu waxtaana reega day jubati li ma neex ba neex ma ci yow li nga def ci yoon wi ci yiw mënee su koo natati li nga yaatu te jox ku na cër wax sa mbax gi laa narati yow dangaa wayaf manu gan ñépp naw la jaajëfati doonu jànni te sa muñ ngee waral ku ñëw ñëwati doonu jëppi te doonu xewlu bay fënetu sëriñ moor ku ñëw ci ëttam gis la fa am doo demati kum na kes ba fat la bërëb soo ñibbee da doo gëjati wuti ñépp ñëw nga bégal soo tukkee ku lay awati li ma neex ba neex ma ci moom buñ ko tudd nit tuddati baax gi nekk jaan ci yow sa jaloore laa nawati dégg naa ku ñëw fi di mbër yër nga ay mbiram yërati jaasiyon war nga làngoo du màq du luy lëmbati seexul xadim duy na la law yaa di teen bu dul dëyati alxuraan ji am na ci cër man gi wér gi laa namati ñaa ngi nam wa sedd na xol ba dee làqu lay loxati am nga jàmm tey te néew nga kañaan sa ngëm gi fu mu amati samp yow nga yaaleer waa ndam li yaa ko jëlati yow sa waay du ñeeti xanaa ka nee na koy xalati nee si def ba dab ko ci mbaax ak ku koy dabati day joxe ba xamul ki andi ak ki wut yëkkati jokk mbokk moo ma ca doy mel na bàyyi walay royati lamp yoon wi doo ci bu ndaw yaa di jënt yaa su tëti lajjaloo ci say warugar baa nga sooxe ba mu tëkkati yoon wu jub bi kocc nga aw doo ko lamtu doo dëppati ndax xewul du tëb doom ja bëtt doom ja ak si day bëttati ne ma déet te wax ko ca kaw nag na bindu maasu xati waaye nii rek ngay mën a mel ndax gay ne daay du meñ ñi mbote yaa di saabu fóot na ma set koo fóot du koy taxati gis la day dundal sama xol ndax li nga jëb bi laay watati sama mbon gi daa tee ci dëti ndax sa mbaax gi laay xeñetu defal ci man ca wér te gu rëy dama man la fee wayati na yàlla may la gudd fan man ren déwén rawati dëkk wér te gu dëkkati bu la mel na ndox dalati Modou Faye mooy ki la way wi ne ko ces tabati def ci ay xewal yu rëy dama man la fee wayati wasalli salaata naata gi def ala mustafa ki dal amin salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh